bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallam. asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi nga xam ni yéenay topp chaîne bi di daara ji tv ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen dalalaat jàmm ci daara ji. fas yéene ànd ak yéen nag ci programme bu bees bu am solo jëm ci riwaaya warsh, ndax xam nañ ni li ëpp ci réew mi riwaaya warsh lañ jànge, te ñu ci bari ñi nga xam ne dañoo yor ay daara tamit riwaaya warsh la ñuy jàngalee. ñu bëgg nag ànd ak yéen ci programme bi jàngatante ak yéen lii di riwaaya warsh, ndax dafa doon riwaaya bu xaw a sew te xaw a jafeñ. ñu ànd ci ak yéen nag ci benn kaamil bu am solo boo xam ni ci riwaaya warsh lañ ko bindee, waaye sax dañ cee yokk ay leeral yoo xam ne dafa jëm ci wàllu tajwiid. mu ànd ak ay couleur yoo xam ni day leeral bu baax a baax li nga xam ni mooy attey baat yi ak araf yi ak yu mel noonu, nga xam ni da ko booleeg araf bi lépp loo xam ne am na ci atte rek da koy couleur boo xam ni araf bi fu mu mën a ñëwaat noonu lay mel. waaw couleur lay àndal, maanaam ci misaal comme noonu ngeen gis mu defe ko ci suuf. su fekkee ni araf bi dañ koo war a xëcc madd boo xam ni dañ koo war a xëcc juróom-benn muy maddu lazim, da koy couleur boo xam ni rouge foncé lay doon, rouge bu xonq boo xam ne dafa xonq lool. su fekkee ni nag maddu muttasil la wala maddul munfas maddu muttasil la boo xam dañ ko war a xëcc juróom-benn ba tey, waaye du lazim, su boobaa da koy def rouge boo xam dafa xaw a clair, dafa xaw a leer. su fekkee ni nag madd boo xam ni dañ ko war a xëcc ñaar wala ñu war koo xëcc ñeent wala ñu war koo xëcc juróom-benn, su boobaa da ngay gis mu def ko zone boo xam ni zone bu foncé, bu zone lool bu mboq lool. su fekkee ni nag boo xam ni ñaar rek lañ ko war a xëcc, da ngay gis mu def ko mboq boo xam ni bu xaw a leer la, zone claire. waaw su fekkee ni foo xam ne dañ koo war a ixfa, li ñuy wax ixfa, wala foo xam ne dañ koo war a gunna boo xam ne ci ñaari xaraka lay toll, su boobaa da ngay gis mu def ko wert boo xam ne nag day wert lool. su fekkee ni foo xam ne daf ko war a idgham, maanaam des ko war a idgham wala loo xam ne kenn du ko jàngaale ci baat yi, su boobaa da ngay gis mu def ko li ñuy wax doomu taal, maanaam dafa lu xaw a weex noonu. su fekkee ni foo xam ne dañ ko war a tafxiim, maanaam dañ ko war a dijjal, da ngay gis mu def ko bula boo xam ne bula bu foncé lay doon. foo xam ne daf ko war a xal-xale, da ngay gis mu def ko bula boo xam ni bula bu woyof lay doon, li ñu naan bula clair. noonu lañ koy tënk incha allah. dañuy indi kayit wi ñu war a jàng tey, ñu leeral xët woowu lan moo fa nekk ci ay àtte ak benn bu ci nekk nan la ko war si war a jànge incha allah, ndax mu jàppandal mbokk yi nga xam ni ñu ngi bëgg a xereñe warsh tey topp chaîne bi incha allahu taala. kon dañuy tàmbali ak yéen ci suratul fatiha. waaw mu ni bismillahi rrahmani rrahim. raagu njëkk googu dañ koy tafxiim arrahmani rrahim. miim gi dañ koy xëcc boo xam ni xarakataani la, ndax dangaa gis mu def ko zone. arrahmani rrahim xëcc bu yam rek lañ koy xëcc. ñaari raa yëpp kon dañ leen di tafxiim. rahim gi da ngay gis mu def ko zone boo xam ni zone foncé la. loolu lu mu ci jublu mooy des na ko xëcc ñaar, des na ko xëcc ñeent, des na ko xëcc juróom-benn. maanaam su fekkee ne dangay jàng mu xaw a gaaw, da ngay xëcc ñaar, da nga naan bismillahi rrahmani rrahim. waaw su fekkee da ngay jàng moo xam ne njàng mu xaw a yeex la, bismillahi rrahmani rrahim nga xëcc ñeent. su fekkee da ngay jàng mu gën a yeex ba tey nga xëcc juróom-benn. waaye loo ci tàmbali moo xam ñaar la, moo xam ñeent la, moo xam juróom-benn, moom ngay continuer. waaw mu ni alhamdulillahi rabbil alamin. raa gi dañ koy tafxiim mooy da nga koy dijjal, da nga naan ro waaye doo wax ro ngay wax. al alamin da nga koy xëcc rek, xëcc bu yam waaw loolu moo tax mu def ko zone claire. dañ koy xëcc xarakataani lu tolloog ñaari xaraka. al alamin foofu ba tey zone foncé la ko def, mooy li ma la waxoon léegi. su fekkee ni da ngay xëcc ñaar nga tàmbalee, da ngay xëcc ñaar. su fekkee ñeent nga tàmbalee, da ngay xëcc ñeent. su fekkee juróom-benn nga tàmbalee, daanikaayu aay loolu la ñuy wax al maddu al aaridu li sukun, juróom-benn nga koy xëcc. ni nga tàmbalee rek noonu ngay continuer. arrahmani rrahim ba tey raa yooyu dañ koy tafxiim. maliki yawmiddin ba tey loolu moo xoon rek, loolu la fi waxaat. su fekkee ni daal ñaar nga tàmbalee, ñaar ngay continuer. su fekkee ñeent, su fekkee juróom-benn mooy diin, loolu la ñuy wax maddu aaridu li sukun, mooy madd bi nga xam ne moom ngay taxawee.
im egsee ci ihdina siratal mustaqim da ngaa gis sood gi ak roo gi ak too gi yëpp da koo def bleu foncé mooy dañ leen a war a tafxiim ñett yooyu yëpp da nga naan ihdina siratal mustaqim ndax sood dafa bokk ci xuruful isti'la waaw yi nga xam dañ leen war a tafxiim too ba tey ci la bokk dañ ko war a tafxiim raa googu def koy tafxiim waaw am na ci warsh foo xam ne dañuy tarqiq raa waaye fii dañ ko war a tafxiim da ngay wax as-siratal mustaqim xaaf gi ba tey dañ koy tafxiim ndax moom tamit mi ngi bokk ci xuruful isti'la mooy xussa daghtin qid yooyu ñooy xuruful isti'la te xuruful isti'la foo leen fekk dees leen a war a tafxiim siratal ladina an'amta alayhim ba tey loolu dafay waxaat ñetti xaraf yooyu yëpp dañ leen di tafxiim ndax dañoo bokk ci xurufu tafxiim yi mooy sood ak roo ak too raa nag am na foo xam ni defu ko tafxiim waaye fii nii def ko fii tafxiim li ko waral mooy too moo ci topp te too dafa bokk ci xarf yi nga xam ni xarful isti'la te ñoom saa suñ toppee ci raa def koy tafxiim da ngay wax siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi xayin gi da ngay gis mu def ci ba tey bula boobu di bula foncé kon def ko war a tafxiim moom tamit ndax dafa bokk ci xurufi tafxiim yi nga xam dañuy yëkkatiku waaw mooy xuruful isti'la waxoon nañ ko mooy xussa daghtin xayin mi ngi noonu ci la bokk kon da ngay wax ghayril maghdubi al maghdubi wax xayin ak daad yëpp ci la bokk mooy xussa daghtin qid juróom-ñaari xaraf yooyu ñooy xuruful isti'la alayhim wala dallin waaw daad boo ko gisee moom tamit dafa bokk ci xuruf isti'la nañ ko waxe woon léegi ci al maghdubi ji kon moo tax mu def ko bula foncé boo gisee alif gi nag am na madd ci kaw mu def ko rouge foncé mooy dañ koo war a xëcc juróom benn maddul laazim la moo tax mu ni maddu sitta xarakaat luzuman waaw moom maddul laazim la da nga koo war a xëcc juróom benn yaa gi nga gis mu def ko zone boobu nga xam ni mboq bu mboq lool la li muy wane mooy lam la waxoon ci kaw rek mooy fi ngay taxawee boo ko bu la neexee xëcc ko ñaar bu la neexee xëcc ko ñeent bu la neexee xëcc ko juróom benn waaye li nga tàmbalee rek moom ngay continuer kon nii lañ ko jàng da ngay wax wala dallin waaw alif googu da nga koy xëcc juróom benn ndax maddul laazim la laam googu nga xam ni nag moo nekk ci ginnaaw alif gi mooy alif ak laam gi laam googu nga xam ne moo jiitu daat gi gisoo mu def ko couleur boo xam li ñuy wax doomu taal la lim ci wane mooy kenn du ko jàngale moom la defoon ci ihdina siratal mustaqim laam googu nga xam moo nekk ci as-sirata lim ci jublu mooy boo jógee ci nuun gi rek da ngay dal ci saad gi da ngay wax ihdina sirata laam gi moom day mel na nekku fi ndax da nga koo booleeg saad gi ba tey wala dallin laam gi day mel na nekk fi mook alif gi doo ci jàng kenn da ngay wax wala dallin moo tax mu def ko couleur boobu ndax lépp loo xam ne duñ ko jàng wala lépp loo xam ne dañ ko idgham rek couleur bu mel noonu la koy jox